bismillahi rahmani rahim wa sallallahu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokk jullit yi bokk taalibe yi gannaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen ci ku ci nekk sa tur ak sa sant di ziar mboolem mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi te di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ci lañ nekk mu doon bis boo xamante ni bisub jaamu yàlla ay bisub cant la ngir jëfee ndigalul borom Tuuba li nga xamante ni sëriñ bi moo ko digle woon waxoon ne bis bi saa yi ñëwetee ñu santale ko ci suñu borom subhanahu wa taala ngir ne lépp lu mu am rek suñu borom ci bis bi la ko may tey jii nag ñu nekk fii ci Touba Guédé Bousso ci kër sëriñ Abdourahman Niang al imam di xalifa cheikh Mouhamadul Amin Baara Niang imam ci Touba Guédé gi ngeen ànd ak moom mi di xalifa sëriñ Njoogu Mati tamit nga xamante ni yaakaar naa ku xam sëriñ bi ci ak mbokk ni mu demee ak moom mi it woy juróom di cheikh Mouhamadul Amin Baara sëriñ bi def lépp ci moom nga xamante ni moo ko yar jàngal ko defal ko lépp ba fii mu dëkkee ci Guédé nii sax sëñ bi moo ko ci jox ndigal ba fi kër gi placé sax sëñ bi moo ko fi tettal na ko boo àggee nga féete foofu tey jii nag ngeen ñëw site bi nga xamante ni moom mooy leeral xasida TV ci seen liggéey yu am solo yooyu ñuy def di gëstu di wër ci kër sëriñ si macha allah safar gi nga xamante ni tamit ñu ngi koy ànd ak sëñ bis at mu nekk ba mu ko dalee taxaw ak léegi yàgg na lool nga xamante ni fukki guddi ak juróom la koy màggal ngir teeroo ko bis bii nga xamante ni ci la sëriñ bi waxoon ne lépp lu mu am rek suñu borom ci la ko may ñoom tamit ñu daan ànd ak moom sëñ bi ci liggéey bu màgg bu am solo boobu nga xamante ni keroog ci guddi ajjuma gi passé rek ci la doon yeewee ngir ñu waajal màggal gi nga xamante ni fu weer wu teroo rek ci guddi googu ba fukki fan ak juróom da koy màggal ngir tertoo ko bis bii nii mu doon liggéey bu am solo boo xamante ni dañ fiy jàng ci kaamil ren mat na juróom benn téeméeri kaamil ak juróom fukk ak ñeent mu doon lim bu am solo boo xamante ni boole ko xasaay yi ak istixfaar yi ak yu mel ni ñoom mu doon liggéey bu am solo lépp nag mu jébbal ko Serigne Moustapha moom Serigne Abdul Qadir Serigne Moustapha jébbal ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa Serigne Muntaqa jébbal ko Serigne mag bi mu doon taxawaay bu am solo boo xamante ni dañuy ñaan suñu borom rek gën ko cee dëgëral bu baax te gën ko cee yàggal ba taxawaay bii nga xamante ni mi ngi koy taxaw te képp kuy njabootu Serigne Touba ndax moom day l'islam moo tax l'islam la représenté moo xam ci murit gi moo xam ci tijaan gi ndax cosaan lépp moom day taxawaay boobu ñaan yàlla gën koo dëgëral yàggal ko fi lool ba yéene yi nga xamante ni naan la ko te fas yéene koo liggéeyal ci yoonu Serigne Touba ci yoonu l'islam suñu borom maye ko mu defee ko na nga ko bëggee ci bàkk Serigne Touba di ko ñaan suñu borom may ko kattan ci zahir ak ci batin bu ko defee tey site bii nga xamante ni kon fii ngeen ñëw kër Serigne Touba la ndax moom mi comme ni ma ko waxee sànq ci gannaaw rek Serigne Touba moo tudd waajuram moo ko yar moo ko jàngal waaye lépp nag da ko jaarale ci loxoy nijaayam Serigne Mbacke Bousso ndax Serigne Mbacke Bousso ak waajuram moom mii nii wala waajuri sëñ Baara Niang mi nga xamante ni moo jur Serigne Abdourahmane Niang mii ñu toogal mook Serigne Mbacke Bousso ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen Serigne Mbacke Bousso nijaayam lenk la ba noppi am taxawaay bu sëñ Baara am rek Serigne Mbacke Bousso moo ko ci taxaw moo waral bi ngeen ñëwee gis ngeen Guédé ak kër gi ni mu demee moo waral Serigne Baara tamit bokkoon ci ñi nga xamante ni ñu Serigne Touba gërëm lañ ngir te Serigne Touba ku mu gërëm mooy day tattale liggéey nga ko ba mu gërëm la kon moom ñeenti ati gànnaar yi nga xam ne Serigne Touba def na ko ca gànnaar ànd na ko moom ba ca teen Jolof it xamante ne fa la ko sëñ bi gërëmee mu doonoon bokkoon ca mag ña ndax sëñ bi daan na ko wax sax naa ko yaay sama taaw ngir comme ni ma la ko doon junjoo sànq ndax jëmmi Serigne Baara sëñ Njoogu Mati mi nga xamante ni mooy baayam sëñ Njoogu Mati moomu soxna Mati Bousso moom nga xam mooy wayjuram ak soxna Jaariyatullaahi mi wayjuru sëñ mag bi ñoom ñaar ñoo bokk wayjuru góor ak wayjuru jigéen
mu doon kon sëñ mag bi baayam la ci ba noppi tamit nekk ci côté woy juróom bu jigéen tamit mu nekkaat fa nijaayam tamit kon daanaka mën ngaa wax ne léppam la kon sëñ Bara génnu dara ci sëñ bi waaye teewul loolu lépp nag mu jaayanteeg moom liggéey ko ba am li ñëpp am sëñ Tuubaa gërëm ko gërëm loo xamante ni kenn natablewu ko defee kon mu liggéeyal ko liggéeyal bu am solo liggéey ko ci kanamam liggéey ko ci gannaawam kon dañuy ñaan yàlla liggéey boobu suñu borom gën koo sàmm gën a dëgëral sëñ Abdourahmane mii nga xamante ni moom it lépp sëñ Bara Ñaŋ la woon léppam la woon ndax moo ko daan taxawu ci lépp ba sëñ Bara tamit gërëm ko loolu yaakaar naa am nañ ci firnde yu baree bari sax ndax ci ñun ñii rek xëy na mosuñ koo wax waaye firnde gi ñu xamante ni gën naa tax ñu gën a jaayante ab bis mas nañoo di leerlu rek parce que sëñ Bara ci jëmmam moo ñu mas a feeñu ci ak gént xëy na mosuma koo wax sax waaye ngir leeral firnde gi rek ndeysaan bi ñëwee ci kër ga ci néeg sëñ Abdourahmane sëñ Bara daf ñooy yónni ñun ñi biñ demee ba ñëw biñ ñëwee di ko wax liggéey bi fekk sëñ Abdourahmane toog ci kaw sëñ Bara daal toog ci suuf ci sam xel may wax ne waaw lan moo tax sëñ Bara di toog ci suuf sëñ Abdourahmane toog ci kaw mu jekk-jekk rek ne maam Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma ko digal waaw gannaaw bi man tamit ma dem defi sama leeral ci kilifa yi nga xam ne am naa ci ñoom yaakaar ba ma àggee lañ ma wax mooy sa waajur woo loo man ci fonk na nga ko fonk ndax moo ko waajuram réeré wuñ ci dara lépp lu nekk mi ngi ci ndigalam loolu nag bokk na ci li tax ñu gën a jaayante bu baax a baax kon Cheikh Abdourahmane mi ngi noonu xëy na ñun duñ mën a wax ci lu baree bari ngir ñu demee waaye nag li ñuy ñaan mooy suñu borom yàggal ko fi tamit ko ak wér ndax barki dem rek maa ngi koy junj sama benn estati doo wax naan bëgg nañ ko lool ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa sopp nañ ko lool daal di teg ne du njureel gi nag waaye nag dañoo gis ne daa jeex ci sëñ bi ndax sëñ bi da koo jaral moo tax ñun tamit jaral nañu lu nekk ndax sëñ bi da koo jaral yàlla xam na ko ndax dañoo xam li ñuy wax xam nañ ko sëñ bi da koo jaral da cay jeex takk ba ñun dañuy rus te dañuy xeeb suñu bopp yàlla xam na ko loolu mooy li nekk ñun waaye nag alhamdulilah ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu yi bu ko defee mi ngi noonu yal na fi yàlla yàggal te ñun ñi tamit suñu borom yal na ñuy defal tawfeex ci moom ñun loolu la ñuy ñaan yal nañu yàlla defal tawfeex ci moom loolu la ñuy ñaan ndax jëmmi Sëñ Bara wuutu ko du ay caaxaan ndax Sëñ Tuubaa moo mel noonu bu la xasee ba nekk ci yow rek jeex na keneen ku mën a doon kooku Sëñ Tuubaa ngay doon moo tax ñun mooy Sëñ Tuubaa la ñuy xool ci moom loolu rek la ñuy xool ci moom moo tax yal na fi yàlla gën a yàggal bu baax nekk ak wér ci zahir ak ci baatin kon bu ko defee asalaamaaleykum bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa